Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag ndeysaan ci Mbathio sama xarit boobu laay waxal Mbathio yaa woy bàyyil sa xel mi ngay foowe xale jigéen yi bàyyi leen seen xel mi ngay foowe maa ngi la dégg ngay def sa benn interview nga ne demoon naa ba lu ma fayee location sax mënuma ko am parce que sama xarit yëpp dañ ma bàyyi woon yow yaa xayti mu laanaa musique sénégalais kan la fay Youssou Ndour Wally Seck musique sénégalaise fayul kenn duuli mbaam bàyyi leen di jël appartement yu cher bëgg luxe xale yi bàyyi leen bëgg luxe dawal oto bu tooy dëkk ci appartement 400 000 500 000 200 000 te yow yaa xayti mu laanaa yoroo duuli mbaam ñu lay defloo ay promotion canapé moo tax di ngeen yàgg génn di jooy ala kama sa ala naxiraatul sa sabali bref yow nag ulita yow laay wax yaak Mame Ndiaye Savon xam naa yéen a waroon a bokk jëkkër di wujje seen wujje gi bay wujje ci kii Wally Seck bi soirée Wally Seck bi Mame Ndiaye Savon dugg na fecc yu neex may Wally xaalis bu bëri il suffit que Mame Ndiaye def loolu rek ulita yow nga ne fokk nga dugg yow laxasoog Wally Seck may wax ngay yéeg nag di jooy do Sénégal ñoo bëri ñu saytaane fi Mister Rambaaj ulita yow dangaa rafet mais sa kaang bii la dara nekkul jéema la def ndox ci sa bopp bi te nekk nit génnal ci yi nga nekk amalu la benn rendement xale yi dem leen liggéeyi am leen fulla am fayda ci seen bopp doy na waar